de képp koo xam ne wuy si woo woote bi dafa war a jaamaarloo ak yow ku lànk ku ne daa war a jaamaarloo yow ndare ba nga wax ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah soo waxee loolu nag moom mucc nga ci jaamaarloo bi nga xam la ci des moom lislaam moo koy tëral loolu nag moo tax yónni sallallahu alayhi wasallam woote bi mu woote lépp diggante Màkka la ne ak Madina Màkka def na fa fukki at ak ñett Madina def na fa fukki at fukki at ak ñett yem def Màkka yépp ci pas-pas la doon woote luy dëgëral pas-pas kon loolu day wane ne pas-pas moom lu am solo loo xam ndax bu fa nekkut loo tabax lu nekk dafay màbbat moo tax fukki at ak ñett yooyu yépp pas-pas la doon woote di ko def ci xolul jullit ñi ak seeni fasin di leen génn ci li nga xam ne mooy bokkaale yàlla ndax pas-pas bu amul rek bu dëgërul rek bokkaale day dugg noonu tamit ne la ko yeneen yonent yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon yépp daal di jaaroon loolu ci la ko saxaaba yi topp tënk ko fenn mooy safaanub tekki kon luñ boyal nga xam ne moom fu ko neex jëm waaye dafay ci loolu day tegtale ni maanaa bu am solo mooy nit ki bu fekkee ne dafa ñëw ci barab bi ñu ne ngir teewlu liggéey bi su fekkee ne dafa yoroon aw warwaay aw fas daat koy fas ci barab maanaam li mu toog lépp xelam day dal su jugee rek day jawali fam ko yeewoon lay jawale waaye su fekkoon fasu ko ñëw rek wàcc ko noonu su jugee doo xam fan lay jawale ndax fas wa du toog di ko fa xaar faw day dem kon loolu lu am solo lay junj foofu ci baatu pas-pas ne kon mooy loo xam ne de su ko fecc kon de su ko fecc loolu ci maanaa baat bi loolu lay wund kon buñ ko jooyalee nag dañ ci jublu li nga xam ne nit ki da koy fas ci xolam ak ci conscience am nga xam ne lim sañ a def ak lim sañ te def yépp loolaa koy orienté waaye bu ñuy waxee pas-pas ci lislaam nag liñ ci jublu mooy mbir yi nga xam ne diine daf ko waral ci jullit bi mu gëm ko te bu ko gëmee day nekk loo xam ne dafay nekk yaqiin ci moom da ci am ngëm gu wóor goo xam ne sikk sàkk du ca duggati bu ñu waxee pas-pas kon loolu lañ ci jublu te pas-pas boobu mooy tax nit ki mucc jaar ci yoon ba yegg fi mu jëm mucc ci li nga xam ne mooy mbugalum yàlla sunu borom waaye bu dul loolu rek pas-pas boobu baaxul lu mën a jëf loola ci mbugalum yàlla la koy mucc lay mujjee loolu tax kon bëri na ay xalaat bëri na ay fasin yoo xam ne ñàkk dëppoog la lislaam jàngale ñu fase ko moo tax ñoo ñëpp fa ñuy mujj mooy dañuy mujj ci mbugalum yàlla ak rëccu bu ëllëgee loolu tax kon pas-pas yi ñuy fas ngir mu nekk lu am njariñ faw ñu xool fañ koy delloo mooy na nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam noonu la ko jàngale woon mooy na nga xam ne ñaan noonu ak yonent sallallahu alayhi wasallam muy saxaaba yi noonu lañ ca nekkee woon ñu war caa nekkee noona kon loolu ñu wax ne nga xam ne yonent moo ci nekkoon saxaaba yi newoon ci mu nekk li tax nit ki mucc tax coono bi muy daj yépp boo ëllëgee du nekk habaan mansura sonn ba noppi ñu mel ni dañ la leen naxee mbaay wala boo ko fekkoo fi dara ca la nga doon sonn lépp loolu la koy waral mooy pas-pas boo xam ne dafa nosuwul dafa dëppwut ak na nga war a fase moo tax nañu kon ñu war a xam ne solo si nga xam ne mooy pas-pas bu wér am pas-pas bu wér solo si mu am pas-pas bu wér mbokk yi dafa nekk loo xam ne mooy fondement diine lépp lu ñu ci def rek fas-fas mooy fondement bi moo tax su koy nit ki def te ànd ak pas sax da ngay gis ne loolu nekk loo xam ne lu ñuy nangu la ci diine moo tax yàlla sunu borom doon wax ci alquranul karim
fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyacmal camalan saalixan wala yushrik bi cibaadati rabbihi ahada. képp koo xam ne dafa déclaré ne moom kat ku yaakaar ne ëllëg dana dajeeg yàlla sunu borom, mooy gëm na ne kon bu ëllëgee bis penc am na, des na dajeeg suñu borom, na jëf-jëf ju baax. waaye loolu ñuy tuddee jëf ju baax mu koy def, na fexe ba bu mu ci dugal pas-pas bu baaxul. te pas bu baaxul mooy nga bokkaale yàlla ak keneen ci jëf jooju nga xam ne yaa ngi koy jëf. looloo tax mu wax ak yonentu sallallahu alayhi wasallam mel ni ku koy dankaafu, wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. yonentu sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ngën ji mbindéef ak ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon di ambiya, ñi nga xam ne ñooy gën ñi mbindéef yi, yàlla di wax ak ñoom ne leen yéen de su fekkee da ngeen a ñëwoon fii ànd ak li ngeen jëf lépp ci lu baax, waaye da ngeen ma rax ci jëf ji, mooy da ngeen a am pas-pas bu baaxul boo xam ne mi ngi ci yéen, kon de li ngeen jëf lépp day nekk ak neen, te da ngeen a mujj nekk ci ñi nga xam ne sax dañoo perte bu ëllëgee. kon daal loolu dana wane ne pas-pas moom lu am solo la ci diine. bokk na ci li koy wane ba tey buñ ko xóotalee foofu ci yonente yi nga xam ne ñoo ñëwoon tàmbalee ko ci Nuux alayhi salaam ba ci xaatimul ambiya muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp dañoo ñëw woote li nga xam ne mooy pas-pas bu wér, ndax mooy laytaay lépp. noona ci la sunu borom di waxee ne wa ma arsalna min qablika min rasuli illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. wane ne ñi nga xam ne ñoo jiitu woon lépp ci ay yonent ak yow mi nga xam ne yaa mujj mu yónni sallallahu alayhi wasallam, kuñ ci yoon rek lañ ko doon wax mooy yàlla kenn la, kon jaamu leen ko, mooy pas-pas bu wér. kon la ñuy junj foofu. noonu la ñuy gisee ci ambiya ku mel ni Huud da waxoon ni tamit ne yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayru, yéen sama nit de maa ngi leen di woo leen ci ngeen jaamu yàlla mi nga xam ne amul keneen ku dul moom rek kay yàlla. Saalix ñëwit moom waxaat lu mel noonu, yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayru. Shuaybu tamit dikki waxaat loolu. kon loolu day wane ne am na solo, ndax ñoom ñëpp biñ dikkee dafa am loo xam ne moo tax ñu njëkk, mooy wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. waaye nag loola mission bi nga xam ne moom la yàlla teg ci kaw jaam yi muy seen warteef ci àdduna, munuñ koo taxaw ba mu mattale te pas-pas bi jiituwul, pas-pas boo taxaw boobu am solo boobu jiitu. moo tax pas-pas su jiitoo nit ki sax li muy def ñuumte ci am da ngay gis ne dañ koy jéggal. moo tax Yunus sallallahu alayhi wasallam doon wax ci xadis ne inna allah xarama ala nnaari man qaala laa ilaha illa allah yabtagi bi dalika wajha allah, mooy képp koo xam ne dafa wax laa ilaha illa allah te lim ci jublu mooy yàlla rek tax mu wax ko, kooku yàlla day araamal ci moom sawara. kon nit ki mën naa wax laa ilaha illa mooy pas-pas ba mang fa, pas-pas bu wér na, waaye nag def na ay ñuumte yoo xam ne mënees nañ ko ci tegal ay daan, waaye pas-pas bu wér bi moo tax nag yàlla suñu borom daal di xaraamal ci moom sawara, nga xam ne sawara du ko def dara. loolu dafay tegtale kon importance bu pas-pas am ci diine. moo tax Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dafay wax ci xasida gi di Nuuru Daarayni askin aqaidiya fi tawxidi wal tuxyi bi tariqatal waxiidi, di ñaan yàlla sunu borom mu def ay pas-pasam mu nekk pas-pas boo xam ne pas-pas bu wér la, moom la ko ñaan ne ko pas-pas yooyu da aqaid yooyu na nga ko def ci sama xol mu nekk loo xam ne ci lay dundalee tawxid, ci lay dundalee tamit yoon wi nga xam ne moo yoonu aji weddi, muy yoon wi yàlla tër te yoonu sallallahu alayhi wasallam ñëwoon dañu ko jàngal. loolu day wane ne kon lu am solo la ci pas-pas, lu am solo la ci diine. noonu tamit ngay wàccee
fekk ko ci mbooloo yi nga xam ne tey bu ñëwee ba ci daayira noonu ngay fekkee ne pas-pas su ci amul daanaka li ñuy liggéey lépp boo ko gisee da ngay xam ne du dem mbooloo mi mën naa bari lool waaye su fekkee ne pas-pas amu ci ni muy liggéey képp ku xam aw nit boo leen seetloo da ngay xam ne lii du dem dana day tëb rek daal di wàccaat moo tax pas-pas am ci solo pas-pas boobu boo ko seetloo ci mbooloo yi nga xam ne mooy daayira da ngay gis ne mooy tax mbooloo fu mu yegg ci néewaay ni mu néew fu mu bëgg a yegg fa ci misaal rek Fatul Xafaar boo doon xool ñi ci bokk boo leen lim man naam lu jàgg téeméer ci li ma jàpp samay bët bu ma naxut waaye am na mbooloo yoo xam ne am nañu junni waaye boo leen nattoon ci toogin rek ni ngeen toogee nii rek ak tekk gi mën na mbooloo yoo xam ne boo ko nattoon doo ko ci fekk te loolu pas-pas la bëri na mbooloo yoo xam ne fi ngeen egg ci liggéey ci wàllu matériel yi nga xam am ngeen ko bëri na mbooloo yoo xam ne tey bu ñu ko soxla dañ koy àbbee mooy fexe nañ ba ànd rek waaye amul lu fa ne am na mbooloo yoo xam ne gën naa néew mën naa gën a néew waaye teewut doole jë rëy lool kon li am solo mooy pas-pas bi bu ñëwee jëf ji lu mu tuuti da ngay gis day am solo lool moo tax ci loolu la ñuy jàllee ci xam jeexiti pas-pas ci boppam lan la maanaam pas-pas bu wér bu amee lan la war a jeexital ci ki nga xam ne moo ko fas wala mbooloo mi nga xam ne ñu àndandoo fas ko bu ñuy xool dañuy gis ne yàlla sunu borom ni mu ko santaane woon ne nañ ko jaamu te bañ koo bokkaale dara nañ ko jaamu te moytu li nga xam ne mooy mbewte yonent sallallahu alayhi wasallam ñëw jàngal saxaaba yi ci ñu nekk ñoo xam ne dañuy am pas-pas boobu yonent sallallahu alayhi wasallam amee moom la ñu amee jëf yi doog a ñëw fukki at ak ñett ñu ne ci loolu yonent sallallahu alayhi wasallam di leen ci tàggat di leen ci tabax ba ñu saf ci sap jëf yi ñëw moo tax bi jëf yi ñëwee nga fekk saxaaba yi lu xeex tar-tar teewut da leen daan tee woor daawu leen tee woor dañuy xeex ci xare di woor daawu leen def seen jaamu yàlla yi nga xam ne moo leen daan def daawu leen tee bàyyi marché yi nga xam ne ci lañ daan ne di xëy di fàgguluñ dundee waaye yëpp dañ koy bàyyi daal di dem ci xare ba dem ci li nga xam ne lislaam moo ko loolu pas-pas bu fa amutoon loolu du mën a am kon loolu jeexit la noonu tamit nga koy fekkee ci mbooloo yi soo wàccee tey ci mbooloo yi nga xam ne moo lañ nekk muy daayira yi ak mbooloo mu mën a doon rek pas-pas mooy tax suñu wootee ci yenn waxtu yi ngir jëmmal liggéey nga fekk fa mbooloo ma waaye pas-pas bu fu nekkut dangay gis mbooloo ma dalay wér ne ñi ci ëpp ñëwuñ wala boog buñ ñëwee toog tuuti balaa heure ba jeex nga gis ñu bari daal di yolli ko waat dem nga xam ne léeg-léeg tamit mbooloo mi sax aajowoo foo xam ne sacrifice la war a def mooy da nga gis koo xam ne liggéeyam sax da koy bàyyi ñëw ngir mbooloo mi war a taxawal waaye pas-pas ba bu fu newut loolu mën naa ñàkk te da nga gis sax koo xam ne pas-pas bi am ci liggéey ba muy liggéey place ba mu nekk di fa liggéey jiitewu fa maanaam du fa patron ba waaye suñ xewlee patron ba ci ba moo koy bàyyi na ko demal ndax xam na pas-pas bi am ci la muy liggéey xam na lu wér la ci moom te nit ñi fi noonu buñ la xamee kon pas-pas li koy dëgëral bokk na ci kon nit ki gëm yàlla ca nam ko war a gëmee xam ne yàlla moom lu am moo ko amal xam ne moo yeyoo jaamu li ñuy tuddee jaamu moom rek lañ ko war a defal moom tamit moo aajowoo ak moomeel xam lépp moo ko moom ci loo amul benn sikk sàkk xam ay melo yi nga xam ne moo aju ci moom mu jàngal ko xam ay turam parce que yooyu tey boo ko xamee dëgg-dëgg day am jeexit yu muy def ci yow mooy sa gëm yàlla day nga yokk masalan ci misaal turu yàlla wi ñu ne ar-Rahman tey boo ko doon jàng ba Yonent sallallahu alayhi wasallam di la jàngal di la ko faram-fàcceel ci ay waxam ak i jëfam ci
ci misaal ba mu joxe woon ci soxna soo xam ne dañoo xare ba noppi soxna si nekk ci bi xare bi jeexee di wër doom ji ci biir xare bi ku imaginer image boobu ni muy doy waar ana xeex ñi rey am ñuy rey am ñuy blessé ngay wër sa doom jigéen dem di wër doom ci biir mbooloo mi noonu Yonent sallallahu alayhi wasallam di ko xool yàgg mu ne gis ngeen soxna see ñu ne ko kay gis nañ ko mu ne ndax doom jee muy wër dina ko wër ba gis ko jël ko nag dugal ko ci sawara ñu ne ko déedéet lu tax ñu wax loolu mooy yërmaande ji mu am ci moom xam nañ ne loolu moom ndey du ko def doom Yonent sallallahu alayhi wasallam nag ne leen yàlla moo ëpp yërmaande ci jaamam yi ci soxna see ci doomam ji kon loolu nit ki fi ne fu mu ko xawee fu mu toogee ba xalaat tur woowu buy jëf lu baax waxuma la safande waaye buy jëf lu baax day am kersa ci ni mu koy jëfee day am kersa ci ni mu koy jëfee ndax lu mu ko sell rek xam ne la tax mu koy sellal sax yërmaaneem la tax mu ne ci loolu ba koy sellal yërmaane yàlla sunu borom la kon xam tur ya xam sifaat ya melo ya dina tax nit ki pas-pasam di gën a dëgër bokk na ci loolu malaaka yi tamit nga xam leen xam ne ñoom ñu yàlla bind lañ ñoo xam ne da leen bind ci leer ba pare nag bind leen ci nekk loo xam ne dañuy wommantu ci ay ndigalam nga xam ne dañu mën a def ay safaan ànd ak loolu lépp nga xam seen mission lan la bokk na ci am na ñoo xam ne fi noonu nii seen mission ci malaaka yi mooy yow di la aar ci yenn yi nga xam ne ay gàllankoor xam ne mën na laa dal léeg-léeg nga bëggu dal ci dara doo xam noo ci génnee fekk ñoo fa jaar waaye teewut tamit nga am ñeneen ñoo xam ne dañ leen tudd ñuy malaaka yi ne ci di ndeyjoor ak càmmoñ nga xam ne kii day bind lu baaxale kii di dind safaan ba dutuñ taxoog yow foo ne rek ña fa foo ne rek maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid lu mën a xew rek am na koo xam ne kuy surveiller la te ku mën a surveiller li muy def la ku mën a def liñ ko liggéey loola kon loolu lépp bu ko nit ki xalaat day tax pas-pas bi di gën a dëgër ci yàlla sunu borom noonu tamit téere yi nga xam ne moo wàcc alquran bokk ci nit ki di ko jàng xam ne mi ngi tiim lu jóge ci suñu borom mu wóor ko ne lii suñu borom la jóge mu tiim ko di ko tudd ay baat yoo xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam tudd na ko Jibril tudd na ko jële ko ci yàlla suñu borom muy waxi suñu borom kon loolu tamit nit ki bu koy setantal dana tax mu nekk am pas-pas bu wóor a wóor bu dëgër sax beneen ba ci mujj mooy pas-pas li tax mu dëgër mooy nit ki xam ne ab dogal ci loxo suñu borom la ne lu mën a xew rek loolu daa fekk suñu borom moo ko dogal ci jaam bi te ci nammeelam la amee nga xam ne kenn mënu ci dara mooy kon kenn deful kenn dara nit ñi nag mën nañoo sabablu ba sonn waaye ni ko Sëriñ Tuubaa waxoon rek suñu àndoon ñëpp yenn saa sam jàngale ko ci saxaaba ci ab xadiis mu ne nit ñëpp suñu àndoon bëgg laa jëriñ te fekk yàlla njariñ loola dogalul mu war a ñëw ci yow mënu ñëw fexe ba mu egsi suñu àndoon tamit bëgg laa lor te fekk yàlla lor googa programme mu egsi ci yow kon mënu ñëw fexe ba lor la ci dara kon yooyu nit ki bu ko xamee di ko bàyyi xel dina tax mu am pas-pas bu wér a wér boo xam ne du am deng ci di leen li muy wax ci foofu la ñuy defee benn transition rek dem ci beneen tomb bi muy tomb bu ñaareel xam ne mooy dëgg-dëggi wax ji sax mooy pas-pas moomu dañuy xam nit ki am na ko léeg-léeg nit ki am ko jeexit ji am fi mu ne ci mbooloo mi dem bam yàgg ñu gis ne mi ngi ruus waajaa ngi bàyyee ni ku nànk-nànk mujj mën naa dem sax ba bokkutut ci mbooloo mi kon loolu mooy pas-pas bu yàqu moo xew pas-pas bu yàqu boobu lan moo koy waral moo lan mooy sabab yi
sabab yi tax pas-pas yàqu nag day mel ni buñ ko doon seet am na ci yoo xam ne ñàkk xam la, am na ci yoo xam ne man nafsiya la mooy psychologique la, am na yoo xam ne ci wàllu société bi la maanaam mbooloo yi nekk di ci dund ñoo koy waral. léegi kon yooyu lañu jéem a leeral tuuti. léeg-léeg pas-pas dina dengi ci li ko waral mooy nit ki dafa xamul li muy def da ko munta layal, mu dajeek koo xam ne nag bokkut ak moom ca lam ne mu génne ko ca lam ne, fekk lam nekk baax na de moo gën sax ci ko ci génn lam ne, waaye nag moom ñàkk am xam-xam bu doy ca lam ne lam pasoon moo tax am ko ci génne. kon li gën ci ngànnaayu ngir pas-pas bañ a wàcc mooy nit ki su nekkee ci mbooloo wala bu nekkee ci dara, masalan nit ki ab jullit la, faaw kon muy xam lislaam li pas-pas yi lan la wuññu mu mën koo layal. su nee ci mit ci mbooloo comme tey ci Fathul Ghaffar lañ ne, lan moo tax ma bokk ci Fathul Ghaffar mii li muy def fu mu ko teg ci murid gi ndax lu wér la. loolu soo ko jàngatee ak yeneen laaj yoo xam ne danga koy laaj yépp yoo xam ne nit mën na cee jaar porox ndoll ba génn la ci li nga nekk, su fekkoon laaj nga ko jéem a tontu yi ba mu leer nañ ci sa bopp nga am ci pas-pas bu wér, loolu kon ku ñëw di ko fa bëgg a jëlee du ko man. kon bokk na ci sabab yi tax nit ki di pas-pasam di ruus mooy ñàkk xam li mu nekk wala ñàkk am xam-xam ci la mu nekk ba mën koo défendre. am na yu ci nekk yoo xam ne am na yeneen sabab yoo xam ne day tax nit ki ne ci dara ba yàgg mu bàyyi ko niwaat ci leneen. boo ko xoolee ci lislaam day valable foofu, boo ko xoolee ci mbooloo yi nga xam ne tamit dafa bokk ci biir lislaam muy ay mbooloo yu dogantal ci biir danga ko ci fekk. yooyu bokk na ci mooy nit ki topp li nga xam ne tegul fenn, moo lañu ay xuraafaat ak ay bidaa. xuraafaat ak i bidaa maanaam mbir lu mu nuru lu baax te fekk yow fa ngay sukkandiku xamuñ ko, sooy ba nga xam ne boo ci nekkee tamit yàgg-yàgg danga ciy génnaat. maanaam nit ki bu ci nee bu amee ndimbalul yàlla da ciy génnaat. masalan ci lislaam tey loolu lu nit ki doon def faral askane ko lislaam te Yonent sallallahu alayhi wasallam daw ko def wala jàngalewu ko, mënoo ko génn ci njàngaleem, saxaaba yi noonu, taabi'un yi noonu, ba agsi ci ñun am ku koy def sonn ca lool waaye nag mënu ko lay taayale fenn. kon ay bidaa la yoo xam ne da koo sos rek di ko doxal boppam. loolu noonu suñ toogee ab diir bu ko yàlla dimbale rek da ciy génn, wala boog day dem ba yàgg mu xam ne moom ci woomu nekkutoon ci dara. noonu tamit la amee ci suñu mbooloo yi léeg-léeg ñu ne ci di def yoo xam ne xam nañ ne lii bokkutul li Sëñ Tuubaa gërëm, pare ñu ne di ko def. léegi loolu da ngay nekk ci mbooloo mi di ko def ba mu yàgg nga dem barab rek dégg ñu wax ci loo xam ne fa ngay fara jaaree bàyyi mbooloo mi tey. masalan ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne ku am solo la ci li ñu nekk muy murid gi, jàngale ci jàngale yu am solo, waaye léeg-léeg jàngale yooyu ñu nëbb ko ba xamuñ ko ni ñu ko war a xamee. waaye dafay am soxna soo xam ne mu ngi nettali sorewuñ dara mag doom ji nga xam ne moo ko nettali waajuram wu jigéen la xewoon digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall. ñun ñëpp xam naa leen, samay mbokk leen, nga xam ne bi maam Cheikh Fall nekk fii ci Mbàkke teen bi nga xam ne ci la daan rootee, teen bi mi ngi nekk ci mairie bu Mbàkke fa la nekk. ñoom tamit soxna yi fa lañ daan dem di wuti ndox, waaye nee nañ maam Cheikh Fall bu daan ñëw de zikkar si moo leen xamal ne mi ngi ñëw,
waaye ci ni ko yàlla bindee woon ci am pëstéef ci li mu ne moo tax dañ ko war ñemewuñ ko woon te loolu lu yenu maana la ndax mbooloo yi léeg-léeg gis ci mbooloo yi murid yi koo xam ni mu amee pëstéef ak ni mu baaxee ci mbooloo mi góor ñi jigéen ñëpp koy ragal maanaam ragalu baatin dañ koy ragal te loolu mu lu yenu maana yàllaa koy def maanaam sëñ Tuubaa mi ngi koy junñu faaw fi ragalee yàlla rek lu dul yàlla ragal la léegi nag am seex nga xam ne mu ne bu ma saan dem foofu ci ni ñoom ñi ngi koy daw ngir ragal ko waaye moom su àggee mu jàngale bind buy wone la tax ñu koy ragal ma ngi ci moom mooy su yegsee ñoom dañ fay wàcc seen paan yaag yëpp mu ñëw duy yëpp nag far duy yëpp ba pare duy kiyam daal di dem bàyyi fa bem ñu ñëw yanante jigéen soxna yi ñëw ku ne ñi yenn seen yanante bañ pare ñu dem nee nag bis boobu benn bis boo xam ne dafa ñëw moom kese aan nee na bu egsee mu dem di wëgg far maam Cheikh Fall di ñëw mu daal daw wàcc fi paan bi yàgg mu ne waa man su demee ku ma yan mu daal takk fit bi rek ñëw ne ko ku baax yan ma neen maam Cheikh Fall ne ko ñun duñu yan jigéen noonu la fa bàyyee dem waaye da ngay xool sàmm googu nga xam ne maam Cheikh Fall moom la jàngale sàmm googu moom la jàngale ñun ñu koy roy fan lañ ci toll kon bu fekkee ne ñun dañoo bëgg dund maam Cheikh Fall ci ak daanu ci xaal yi nga xam ne daana ko digal ñu bëgg koo dund di ko dund ci suñ biir àndandoo góor ñi jigéen ñi jaxasoo waaye bu ñu demee ba yàgg ñu dégg loo xam ne nag day wane ne maam Cheikh Fall mi ñuy topp melutoon noonu kon loolu mën naa tax sax ñu ne far na fa ñu ko yëf yi te fekk ci lañ nekkoon lu baax la daa am lu ci nekkoon lu baaxul rek ñu war koo dindi kon loolu mooy topp yoo xam ne ay bidaala yoo xam ne yaa ko dugal ci yëf yi te bokku ci wala ay xuraafaat loolu jara moytu la bokk na ci li tax pas-pas wàññi ko ba tey mooy topp ay bànneex maanaam bakkan nit ki bakkanam rek la topp lu neex bakkanam daal mbooloo mi lu ñu ciy def bu fekkee ne seet na ko mu jublu bakkanam rek mu ne waa baax na gën caa sawar ñëpp waaye bu fekkee ne seet na ko jublu bakkanam mu gën caa ñàkk pastéef ñëpp loolu day rusal li nga xam ne mooy pas-pas ak nit ki jàpp xalaatam rek ni moo war a wéy loolu bokk na ci li gën a ñàkk am solo ci mbooloo mu ku ne day bàyyi dara ñu daje fenn waaye ku nekk bëgg jàpp ci la nga jàppoon rek kon mbooloo mi daanaka njariñ la taxoon ñu naan mbooloo sax day far fab bi bokk na ci lii tax tamit ay sabab la yoo xam day tax mbooloo ku ci bokk am pas-pas dem ruus ba jeex mooy wane ak tënku goo xam day am ci mbooloo xam nga mbooloo dafay am tënku masalan façon toogin bi ngay toogee ci mbooloo meeg ni ngay solo ni ngay demee ci comportement yi watu ni yeeg yooyu yëpp mbooloo moo la ci tënk su fekkee da ngaa bëgg nag am liberté ci mbooloo bokk ci mbooloo ba pare yow sa bopp doo ko watinu mu rët wala watinu ko nit ku ñu xoolal ak jub doo sol yére yooyu doo toogin woowa noonu nga bëgg a nekkee ci mbooloo mi bu yàggee da ngay xat ci mbooloo mi waaw faaw nga daw bu yàggee faaw nga daw bàyyi ko kon loolu ay sabab la waaye bu ñëwee ci wàllu société bi ci boppam am na ay jeexit yoo xam ne ci société bi lay bawoo di jeexitan ci nit ki di wàññi pas-pasam bokk na ci mooy environnement bi nga xam ne moo wër nit ki bu fekkee environnement bi ko wër jàppalewu ko masalan koo xam ne dafa dëkk ay waajuram ay magam ak ay sëram wala ñeneen waaye ñi mu dëkkal ñoo ñëpp nekkuñ ca la mu ne loola mën na koo gàllankoor ba pas-pasam wàññi ko rawatina léeg-léeg nga gis sax koo xam ne day bokk ci mbooloo mu baax yi ca góorgóorlu lépp waaye gis na ne ñi ca bokkul ñoo ko gën a am teraange àdduna bu toogee yàgg day mujj mu ne man mbaa lii tàddeelu ma mën naa am nekk gàllankoor te day am loolu environnement la
environnement la te xam nga yàlla sunu borom ay mbiram da koo tënkut ci waxtu, da koo tënkut maanaam yow jàpp nga ne tey fi ne ni kuy xëy di liggéey rek liggéey bi lu am solo fii ak at da ngaa war a am alal ju bëree bëri. am na koo xam ne la ngay fay ko par weer moom mën na digg juróom benn weer doo ko am loola waaye la muy réaliser yow doo ko man da ngay liggéey at mu leer na la yow moo nga am ca la ngay liggéey mën nga ca tabax kër sax waaye gis nga ne ab welo sax amoo ko ci fekk yàlla dugalu ko ci yow. kenn nga xam ne moom day foraatu rek nga gis ne lu toog bi yaa nga gis mu jël tabax benn néeg tabax bi yaa mu tabax benn aw waañ nga ne waaye sax man de kii nu muy def ba tabaxal li jaaxal na ma maa du man fi ma nekk moo tardeel loolu day am. kon environnement da ci am solo moo tax ku nekk fi ngay fréquenté su fekkee bëggoo sa pas-pas yàqu fexeel ba bul fréquenté ñoo xam ne dañ la yàqal sa pas-pas. loola ci lay beneen sabab ñëwee mooy àndandoo yu baaxul. xale boo xam ne tout tànk la mi ngi kuréel mi ngi jàng xasida mi ngi jàng alquran mi ngi jéem a sol gu baax mi ngi wax lu baax ñëpp koñ bépp xam ko ci lu baax ba pare mu bëgg ànd ak ña nga xam ne ñoo koñ ba moom ñoo fa dàq waxu safaan jikko fa jëf ñaar yu mënuñu ànd. su amee rek ni nga gis jeexit ci bu la yàgg mel na ni gars yi xam nañ li may wax bu baax a baax. kon kooku faw nit ki bu bëggee sofee boppam mooy bàyyi foofu. xam nga àdduna dafay toll foo xam ne nit ki la mu war a jëfandikoo lay jël. masalan nit ki dafay def loo xam ne bu demul barab sàngam du ko def mu bàyyi fa mu ngay dem ci barab ba dem ci sëriñ sàngam ne ko ñaanal ma bàyyi barab du ko mas a bàyyi waaye faaw mu bàyyi barab ba pare nag dem ci sëriñ bi ne ko ñaanal ma. ñaar yu dañ koy jaawale léeg-léeg. kon nit ki di boole mbooloo mu baax moo xam ne ma ngi ca ba pare bëgg a am beneen mbooloo moo xam ne baaxul leer na ko bokkut bëgg ko boole ñee mën nañoo fexe ba def ci moom loo xam ne du dox. ci misaal am na waajur woo xam ne dafa nekkoon ci barab ñu koy tarbiya waaye bu ñu koy tarbiya ñu ngi ci tool yi di bay ba naaj wi tàng waaye am na ci dongo yi koo xam ne dafa xaw a doy waar nag mu toog yàgg mu ne gaa yi mbir mi bëggul xalaat de fekk daa xalaat dekk de doomi sëriñ bi kenn nekku fi doomi taalibe yi rek joo fi nekk ci naaj yi di bay léegi gis nga loolu fi mu indi yëf yi mooy àndandoo yi bu fekkee dafa rax rek mën naa indi jiixi jàq ci yëf yi. beneen bi nga xam ne sabab la buy tax pas-pas wàññi ko ci mbooloo te ñu tàmbalee ko ci kaw ci lislaam wàcc ba ci suuf mooy ñàkk a saytu ñi nga xam ne ñooy tuut tànk yi. maanaam nit dañ koo am maanaam waajur responsabilité bi mu am ci doom xam ne kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi yéen ñëpp ay sàmm ngeen te dañ leen a sàmmaloo li nga xam ne moom lañ leen yor moom lañ leen booleel. léegi nag waajur yi moom jàpp na ne bu midi jotee wala 13h jotee na añ bi ñëw bu 21h jotee na reer bi ñëw bu 8h jotee na nekk li ñëw loolu mooy sàmm xale bi. fekk xale bi mi ngi am yeneen àndandoo mi ngi am yeneen xalaat mi ngi am yeneen pas-pas yoo xam ne baaxul te bàyyi ji moom wala yaay ji ñoom it ñoom ñu sàmm la xamu ci dara dem ba xale bi am ay pas-pas yoo xam ne dara baaxu ci. ñu màgg nag ñu ne sama doom ñi fu mu jaar. kon bokk na ci képp koo xam ne danga am responsabilité ci lu la yàlla dénk ngir nga sàmm ko nga koy seet bu baax di ko saytu fi muy dugg di ko orienté na muy pas-pas yi muy am na muy jëfe yëpp nga bàyyi ci xel bu baax a baax. kon yooyu ay yenn la ci sabab yi nga xam day tax pas-pas daa di wàññiku bu baax. pas-pas moomu nag su wàññi ko am na ay phénomènes yoo xam da koy def ci nit ki maanaam nit ki am na yoo xam da koy def
te loolu day juraat yeneen mooy day maam dafay daanu bu pare di daane ñeneen nag fi ne ki gën a bon ci mbooloo mooy koo xam ne daa bokkoon ci mbooloo mi ba bàyyi di romb mbooloo mi nag gaa yi toog di daay rakk def yëf bu toogee dañ leen sànni xeer woo xam ne day saf-saf ndax da leen a xam suñu xaadim ne da leen a xam mi ngoog léegi kooku nag kon ki nga xam ne ruus leen na ba pare kon day bëgg keneen ruus tak moom it waaye bokk na ci nam koy defee mooy maanaam mbirum pas-pas bi ñuy waxtaane ci boppam da koy jàpp ne du dara ay caaxaan la gars yi dañuy fo rek gars yi ñoom jot yu mel noonu la lay jox ay pikiir la yoo xam ne su la ko joxee bu yàggee rek ngay gis muy ruus di ruus boo ko nangoo déglu rek boo ko nangoo déglu mu la koy wax nga jàmm rek di xew bu yàggee dana jeexital ci yow kon loolu ab benn màndarga bi wane ne pas-pas bi am na ak sikku jàmm bokk na ca loola muy màndarga yooyu yu feeñ ne pas-pas bii am na jeexit ju baaxut am na jeexit ju baaxut yoo xam ne feeñ na ci nit ki ba mujj nekk ab phénomène mooy mbirum pas-pas mii ci boppam fi nga dégg ñu ci waxtaan sax daa bëriwut loolu rek benn phénomène benn gila gàllankoor bi wane ne am nañ jafe-jafe te fi ne ni boo demoon ci yéeg ci bi ci kaw nga ngay yow ci pas-pas bi nga xam ne mooy pas-pas bi nekk ci diggante ak suñu borom wala li nga xam ne mooy aqida nga ciy wax da ngay am jafe-jafe ak nit ñi sax fi noonu li nit ñuy fas dëgg ci yàlla ku ko toll jugoon takk say rajo di ko leeral di ci wax li ci baax ak li ci baaxut ak li nit ñi paste baaxut da ngay mujj yow am noon ngay nekk fa nga dëkk nit ñi dañuy noonu yow parce que duñ la ko may kon loolu day wane ne am na jafe-jafe lool ci wàllu googu waaye nag l'islam moom bu fekkee ne ñun ñi ci ne am nañ pas-pas loolu warul nekk suñ problème warul nekk suñ jafe-jafe dañoo war a woote jëme ci pas-pas bu baax boobu nga xam ne mooy waral nit ki di dëggu pas-pas bu baax boobu mooy waral nit ki di am amaana muy wóor mooy tax nit ki di jëf ay jëf yoo xam ne jëf yu baax la kon loolu màndarga la moom ci wàllu googu moom it bu ñu xoolee loolu moo tax kon nit ki bu amee pas-pas mu jeexital ci moom daa war a fas yéene pas-pas boobu nag mu koy jàllale bu mu yem ci moom ndax ci nit ñi dundee dañoo nekk ci mbooloo bu fekkee da nga toog rek ci sa ruq ne man kot keneen ki gañe na la bu yàgg da nga war a fexe ba ñi la jege ñëpp ne ci baaxal li nga ne loolu li koy def mooy dafa aajowoo nga xam bu baax fi nga jaar moo tax yàlla sunu borom doon wax naan ci alquranu karim ala basiratin ana wa man ittabaani man daal ci li may woote dafa nekk loo xam ne dama koy xam bu baax a baax ba pare nag woo ñu la ànd ak man ci loola bokk na ci loola yi wane ne pas-pas boobu bu demee ba nga xam ne ruus na jeexit ji mi am nga xam ne day wane ne àgg nañ foo xam ne war nañ cee taxaw nag seetluwaat ko mooy bu ñu xoolee ci nit ki fi mu dem ñu muy jàng moo xam école la wala daara la wala jàng bi nga xam ne dañ koy am ci société bi moom ixtikaak bi ñu am diggante nit ñi ak nit ñi dañ ciy jàng boo xoolee da ngay xam ne pas-pas cër bi mu ci am daal di bëreetul ñu néew ñoo ci jàngal seen mbooloo ci wàllu boobu beneen bi nga xam ne moom moo ci gën a doy waat nag moom maanaam yemoo ci li nga am waaye far dangaa far dem rooti leneen mooy noonu lislaam yi li ñuy indi te jublu ci yàqal ñun ñoo leen ci gën a sawar ñun dañuy jox nga naan ko indi na dolli ma comme ni nga xam ne sawara bu ëllëgee noonu la koy waxee ci ña fay tàbbi yàlla nañu ci yàlla musal yàlla jox ko ba pare muy laaj naan hal min mazid xanaa amul lu ñu may dollil ku yàlla liggéeyloo ci wàllu googu maanaam wàllu lakk nga xam ne mooy ëpp cëram muy laaj naan hal min mazid dafa neex nag maanaam yàlla di la jox
ngay jël dafa neex moom nag bosam moom xamaa neexut ci ña fa nar a jaar ak ña fa nar a dem yal nañu ci yàlla musal ñun waaye lu doy waar la kon pas-pas moomu bu amee li ci am ci ay phénomènes yoo xam ne day wane ne pas-pas bi am na jafe-jafe loolu moom lu jar a bàyyi lu bàyyi xel la waaye la nga xam ne moo ci topp muy tomb bi topp ci boobu mooy jeexit yi nga xam ne pas-pas bu amee bu yàqoo wala bu ruusee jeexit ji muy am moo xam da koy amal nit ki moo xam da koy amal société bi bokk na ci mooy nit ki day dund ci aw tiis am nit ki day dund mel ni dafa yëg dafa xat masala yi mara d'Italie mbooloo moo xam ne dafa taxawoon ci ab koñ maanaam di fa def lu baax ñépp di ko seede mu demee yàgg mbooloo ma duruus ba kenn defatu ko ku ci bokkoon booy dox ci koñ bi mbedd ya nga doon jaar am na yoo xam ne doo ci nangoo jaar ndax na nga fa taxawaay ba nga fa amoon te nga xam ne lu baax la waaye sàggan nga ba loola dem dangay am kersa jaar ci mbedd mooma ngir loola kon loolu ngay dund ci sa biir loola njàqare la aw tiis la loolu tax yàlla sunu borom da wax naan wa man arada an dhikri alquranul karim maanaam ku am pas-pas bu baax faaw nga jublu ko ndax wax nañ ci ginnaaw léegi am na yoo xam ne dañ koy fas te gisuñ ko alxuraan moo ñu koy junju moo ñu ko jàngal léegi kon yow bu fekkee da nga ko wan ginnaaw kon loola moom pas-pas doo ko ci am wala boog da ngay jëli keneen koo xam ne ay naxas xandang la lay wax di gént yi wax yàlla sunu borom nag ni kon téere boobu képp koo xam ne da nga koo wan ginnaaw fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yowma alqiyamati ama képp ko wan ginnaaw da nga dund goo xam ne dund gu tiis lay doon dund gu tiis dund goo xam ne ñàqare rek moo cay ne te wala léegi lam ko indi mooy tabbi sawara kon nit ki faw mu bàyyi xel loolu bokk na ci jeexit jooju bu nit ki ñàkkee pas-pas dafay mujj nekk koo xam ne dafay nekk li ñuy tuddee dafa nekk insaan anani mooy ko xam ne boppam kese te bopp sa bopp moom taxuñu fee ne ndax ay nit amul kenn koo xam ne li nga soxla lépp mënal ko sa bopp li nga soxla xëcc lépp ci njariñ amal ko sa bopp li nga soxlaa jañ lépp ci lor mënal ko sa bopp foofu loo bëri xam-xam loo ba sopp nekk dongo daara boo xam ne fukki métier ak ñaar am nga ko lu ñu wax rek nga def ci loo xam ne da nga ko xereñe waaye teewul am loo xam ne faaw nga wuti ku la ko defal te mën naa gën a yomb sax la ngay def waaye mënoo ko mu tële lool kon bu nit ki am pas-pas nag ci biir ci dundu jullit bokk na ci loola ñàkk pas-pas gi nga xam ne tasaaroo am na jeexit jim indi te ñëpp seetlu ko mooy njaaxum yu bëri yi nga xam ne mooy xew njaaxum yu bëri yi xew ci société bi li ko waral lépp mooy ñàkk pas-pas njaaxum yooyu tamit moo ngay fekkaat ci mbooloo yi léeg-léeg nga dégg ci mbooloo moo xam ne moo ab daayira wala buy jëngu ci lu baax nga dégg fa jaaxam loo xam ne ku la waxoon ne la dana xew na fa nga weddi ko maanaam sa xel musta dem ne dana xew ci mbooloo yu mel noonu waaye léeg-léeg nga dégg ko fa te li ko wax mooy pas-pas bu yàqu mbooloo nit ñi nekk ci mbooloo def loo xam ne da ngay gis koo xam ne ma ngi ci jumaa ji di julli ji wala jàkka ji di julli ji waaye pas-pas bu yàqu mooy sañ naa def ci jàkka ji loo xam ne kooko wax mu dara ay noppam barab ba ñuy denc sax muy armele sax am na koo xam ne sañ na faa def loo xam ne te ab julli lay woote woo borom pas-pas lay woote waaye sañ na faa def loo xam ne koo ko wax mu ne loolu sañee fu ko kon loolu ci la bokk na ci ba tey mooy dencal nit ñi ak mbañeel nit ki pas-pasam bu baaxut dafay dencal nit ñi ak mbañeel li tax mooy njortu ñaaw da koy yomb ñaar ñu toog di wax déyante sax mu ne man la ñuy dee ci man la ñuy wax ñaar ñu taxaw mu ne ci man la ñuy wax bu yàggee nag mbañeel moom bu fekkee mbooloo li mu soxla mooy bennoo dajaloo ak mbañeel am ci seen diggante ku ne bañ sa morom kon tàqali ko ba dana bari lool ci mbooloo ma
loolu bokk na ci la nga xam ne ju ñu ko ci ginnaaw la mooy ay def la wala ay xuraafaat yoo xam ne taxul fenn nit ñi di ko fas. gis nga ni mu tasaaroo léegi léeg-léeg nga dégg ci ñàkk pas-pas bu wér nit di nettali loo xam ne maanaam boo ko tegaloon kaamil waat ne li mu wax xamu ci dara, waaye bu koy nettali nam koy nettalee da nga kii fekke na ko. loolu mu wér na fan yaakaar naa gaa ngi koy tasaare bu baax a baax. waaw mi ngoog lu jara moytu la. maanaam borom pas-pas suy jàllale dara loo xam ne da ko fekkee wala loo xam ne fekkewu ko, yow miy dégg war nga xam ne kii li muy wax fekkewu nañ ko nettali. bu fekkee lu mu fekkee la war nga xam ne kii li mu wax lu mu fekke la, waaye koo xam ne loo fekkewut di ko nettali mel ni yaa ngi fa, loolu borom pas-pas du ko def. te loolu nag bëri na lool. léeg-léeg nga topp nit mu nettali la dara, soo demee ba ciy gëstu ba xóot daan tegaa dem saa waay de ma ko nettali woon rek. day am léeg-léeg du nga dund ko tamit. dund naa lu mel noonu sama dund man ma nettali koo xam ne lu xewoon sama diggante ak sëriñ Saalix yàlla na ko yàlla suñu borom dooli leer. waaye kii ma ko nettali ba mu demee ci barab di ko nettaliwaat ma fekk ko nga xam ne waxtaan la mu koy nettaliwaat, waaye moom ba mu koy nettali man damaa xoolaat sama bopp ndax man ki muy wax man la te man maa ko nettali jotaay man ci man la dal. loolu ñàkk pas-pas léeg-léeg dana ko waral tamit. ñàkk pas-pas dana ko waral pas-pas bu wér. loolu nag tasaaroon loolu ci àdduna loolu léeg-léeg tey rek TikTok boo ko ubbi woon tey nga gis nit di la wax loo xam ne nit ku nekk ci France di la wax lu xew Touba gii, te day mel ni ma ñëw na ba Touba nag fekk ko déglu tey noppam ñu nettali mu delluwaat France nag ñëw dem di ko xibaar gaay te fekk nag benn waaye rek la woo ñu ne dañuy ay seen kaa yooyu ñuy kaa topp kaa yi ba mu xam ci lu mën a wax mu dikk wax mel ni ko fekk nag. loolu lépp ci pas-pas bu yàqu rek lay wane. li lay wane ne pas-pas bu yàqu la mooy ña koy def nit ñi xam nañ ni ñii waxuñ dëgg, waaye nit ñi ñoo dàq topp ñooña xam nañ ko de waaye ñoo dàq topp ñooña ba ñooña ñi nga xam ne ñoom la ñuy topp ci nattukaay yi ñuy nattoo ñooy gën a bëri la ñu leen seetaan, ñooy gën a bëri ñu leen déglu. loolu doy na sëkk ci wane ne yàq pas-pas moom foofu la yem. bokk na ci ñàkk pas-pas li muy waral mooy nit ki day dund ci ak lëndëm, ci ay lëndëm kese lay dund, am nekk ci loo xam ne xamu dara. saa boo gindi ko rek dem moo tax mbooloo moo bokk te pas-pas amu ja mën nga faa dem rek nekk ci nii, waaye saa boo demee ba gindi ko moom da nga fay bàyyi mbooloo ma daal di dem nekk ci leneen. bokk na ci mooy li nga xam ne mooy perte nag. mbooloo moom pas-pas moom foo amul moom la ci mujj mooy perte, te loolu yonent sallallahu alayhi wasallam la ko yàlla njëkk wax, la in ashrakta la yaxbatanna amaluka, loolu la ko waxoon. waaye ki nga xam ne nag nattu yi am na ba pas-pas ñàkk pas-pas am ci moom, jeexit ji am ci moom, ana lan moo koy saafara. tomb boobu mooy tomb bi nga xam ne ci la ñuy jeexale ndax mi ngi guddi. mooy yan yoon la ñuy jaar ngir saafara ñàkk pas-pas wala pas-pas boo xam ne day ruus. ba ci njëkk mooy yar nit ki ci yar pas-pas bu wér. fu ñuy jaar naka lañ koy defee? ba ci njëkk mooy topp alquranul karim. xool alquran li mu jàngale ñu war a fase noonu. yoonu saa sallam li mu jàngale muy sunna ni mu ci jàngale ci wàllu pas-pas ñu daal di fexe ba fase noonu dal ci jéem a doxe. mbooloo mu nekk tënku noonu. masalan tey mbooloo mii ñu ne ñu fatul xafaar, bu fekkee ne ñi ngi sàmmoonteeg lii ñuy gis ci bët, masalan soxna yaa ngi toog ne, góor ñaa ngi toog ne, la ñuy def bi ñu ñëwee ba ni ñuy demee ba ñu tasaaru lépp noonu lañ sàmmoonteeg moom. boo demee ci beneen wàll noonu koy fekkee, boo demee ci wàll noonu koy fekkee.
maanaam ku demoon bokk ci mbooloo mi dem ba sa jamono temps mayutu la ko ñëwatoo ci mbooloo mi tamit du tax nga xalam mbooloo mi da ngaan mbooloo mu am solo nga ne man ne damaa mëntu jot ak dem de waaye su ma ko mënoon boo wala sa dërëm du doo ko téye boo dematu tamit maanaam sa poche dana dem lu mbooloo loo mën a yëg ne mbooloo mi nga ko def nga génn sa xaalis joxe waaye bu fekkee ne nga ci mbooloo mi gis na mbooloo mi kat la mu wane ci kaw nii nuru na lu alxuraan nuru na sunna waaye ci biir demul noonu soo bàyyee da ngay bàyyi soo amatul jot ñëwatoo tamit sa léppay génn ci mbooloo mi kon saafara gi mooy fexe ba mbooloo mi ñu tënk li ñuy def ci alxuraanul karim tënk li ñuy def ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam bokk na ca li nga xam ne moo koy saafara mooy fexe ba jëmmal nag pas-pas bu wér ci nit ñi mbooloo ñi ci ñëw li ci ëpp solo mooy ku dikk ci mbooloo mi yëg ne mbooloo mi li mu lay jariñ sa waa kër jëriñooñu la ko loolu moom lu am solo la ci wàllu pas-pas ci wàllu jubbanti teg la ci yoon woo xam da nga xam ne lii boo toogoon seen kër doo ko man loolu mooy yaa ngi jëmbat ci ñoom ak yar yaa ngi jëmbat ci ñoom ak jëf lu baax yaa ngi jëmbat ci ñoom ak sellal yaa ngi jëmbat ci ñoom moytu loo xam ne ak bokkaal da ci dugg wala lu yàq pas-pasu mbooloo da ci dugg wala kon lu mën a bàyyi man luy saafara la bokk na ci tamit li tax loolu saafara mooy pas-pas buy ruus wala pas-pas bu yàqu mooy di yittewoo li nga xam ne mooy xamlu ko mooy pas-pas boobu nga ñu koy xamlu ak di ko xamle maanaam ñi nekk ci mbooloo mi rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi fexe ba ñoom li ñuy wax ci lu baax di ci teg mbooloo mi di ko gis ñu leen ci jiitu di ko gis ci seen jëf fu ñu gëstu rek gis ne loolu ci lañ ne te loolu fii am nañ ci yaakaar loolu ne am na fi moom la ci topp mooy di ca woote nag bañ ko yemale ci sa bopp loolu dina ko saafara ndax dana tax mu jóge ci ki waroon a jeexital ci yow yàqal la su fekkee ne yaa ngi koy woo ci lu baax day mujj lam lañ la doon yàqal da koy denc masalan ki nga xam ne tey ci misaal dangaa dëkk koo xam ne man dafa bëgg musique lool woykat bu génne woy rek moom dina ko xam boo ko laajoon tey mu wax la ko waaye yow nag yaay safaan bi mooy xasida yi nga nekk ak alxuraan ji jàngkatu alxuraan yi ak jàngkatu xasida yi nga xam léegi nag boo yemee ci déglu say yor sa écouteur rek déglu say xasida moom mën nay dikk di la wax ne la déglu nga son dangam bu génn yu mel noonu waaye bu fekkee ne yow xasida yi yaa ngi koy déglu boo ci déglu lu neex nga dem déglu ko saa yi déggal fii ni mu neexee muy déglu bu yàggee moom misigam yooyu da la koy nëbb am du ñëw di la ko déglu balay yàqal di la ko wan balay yàqal boo defee nag loolu day dem ba sax musique yooyu mën na ko far bàyyi loola am nañ ci expérience boo xam ne dund nañ ko koo xam ne tey dañoo nekkoon ci barab nga xam ne boo fa demoon tey baaful bee ñu teg ne lay teg ci buntu butigam ngir woo client yi ñu ñëw ay musique rek lay teg musique yu yàgg yooyu ay ba mar leeg ñoom seen waaye ci ni ñuy jëflantee ak nit léeg-léeg nga gis ko bi mu yore loolu teewut maa nga gis mu yor ak kurus goo xam ne dafa rëy lool boole ci léeg-léeg ñu daje ci barab nga dégg ko muy sikkar ànd ak mbooloo ñuy sikkar di tudd yàlla nga xam ne kii lu baax mi ngi ci moom waaye bi ñu xamante man ti may dem place am di toog su ma yoree du may toogee yor sama jukki alxuraan di jàng su ma toogee bu fay rajo bi musique bi du ko teg ba ma dem mu tegaat musique ma toog mu yàgg saa yu mujj soppi musique yi ay jàng waaye teggatul musique léegi musique da ko bàyyi léegi ay sikkar lay teg ak i jàng xasida mujj gi te noonu màggal googu la ma ñëkk ñëw màggal si Tuubaa mooy ba njëkk gisee te loolu way wane ne kon jeexital ci nit mën naa ne
jeexital ci nit waaye boo jeexital ci nit ñi rek nit ñi jeexital ci yow. moo tax faw nit ki day jéem loolu moom da ngay woote jëmee xëcc ñeneen ñi jëme ci li nga ne muy lu baax li waaye nag fexe ko ba defee ko ci façon boo xam ne doo gaañ kenn doo kenn ne ko li nga nekk daa bon nga ne ko daa bon liñ naan koo bonal li mu yor rek mu bonal li nga yor mu nga nee na koo mbéj doo ko dee du ko faxaar du faxaar ki leneen parce que mën ngaa màtt nopp bi di boo ko dee ginnaaw meñ ko ba pare boo ko bëggee dee mu jàpp ne da ngay màtt nopp ba kon nañuy woote jëme ci pas-pas yu baax yooyu nga xam ne mooy moom lañu ci beneen ni mooy niñ koy jàngalee nañ ko dundee noonu la ñuy jeexalee foofu mooy ñun ñi nga xam ne dañoo tëngu ci njàngaleem Serigne Touba nañ gën a yittewoo nag Serigne Touba njàngaleem jàngale ci wàllu pas-pas Serigne Touba bind na ci ay téere yoo xam ne pas-pas rek la ci jàngale am na téere yu bind yoo xam ne tamit da caa ndaxañ pas-pas nga xam ne ci la tàmbalee xam ne mooy tàmbalikaay mu tàmbali ko pare doog laa jox leneen moo tax dafa waxoon ca yàgg ne ad'u ila ilaahi bi tawxiidi wa ma raaytu anhu min maxiidi man damay woote jëme ci yàlla waaye woote gi may ñëw ci yàlla fi may tàmbalee rek mooy ci pas-pas bu wér bala ma laa yóbbu ci li nga xam ne moom laa lay woo ndax bu fa newut la ma lay woo mënoo cee jariñu moo tax mu moytuloo ci nit ñi nga xam ne ñoo ko topp ñu nekk am pas-pas bu baaxul moo tax ne waxdar raaka allahu an tusakina gayra aljalili zahiran wa batina sa pas-pas bi maa ngi lay moytuloo nga def ci lenn loo xam ne da ko yàq te lu ko yàq mooy yàlla moo ko moom kott nga fa war a def nga dugal ci leneen loo xam ne lu dul yàlla loolu tax moo tax Sëñ Tuubaa boo xoolee ci lim bind ni mu bëree bokk na ci wàllu pas-pas bokk na ci yooyu mooy Mawaahibul Quddus téere la boo xam ne ci pas-pas rek lay wax xam ne boo demee ci biir ma nga alhamdulillahi alladi man qasada ridaahu xamaahu amman rasada foofu la tàmbalee noonu la ko bindeewaat ci yeneen qasida wala yeneen téere yoo xam ne bokk nañ tasawudu sixaar mi nga xam ne ñëpp miin nañ ko ñu ci tàmbalee am njàng lu bari ci tàmbali ba tawxiid la njëkkee mooy pas-pas la njëkkee boo demee tasawudu shubbaan loolu nga cay fekk ak yeneen téere yoo xam ne yëpp balaa dugg ci la muy wax rek faaw mu laal pas-pas kon pas-pas moom lu am solo la mbooloo yi nag ñu tëjee loolu rek mbooloo yi muy daayire yeeg yi mel ni ñoom maanaam li ñuy def te mu am solo lool di ak jaamu yàlla léeg-léeg liy gàllankoor ñi ciy bokk mooy ñàkk xam ne li ñuy def ni ak jaamu yàlla la te loolu liy gàllankoor ci wàllu pas-pas la maanaam li nga nekk xamoo ko jàng xasiida fi mu toll ci mbirum sëñ bi nit ki bañ seetantalu mi ngi ci waaye xamul lu muy def man nga gis xale bu ko man lool waaye day dem yàgg nga gis ko mu bàyyi ko ne ci leneen waaye ñoo xam ne jàng xasida dafa am ndigal lu yàlla digle yàlla lu mu digle moo sant ko digle na ko yàlla digle na tudd ko mooy zikr yàlla digle na salaatu ala nabi yàlla digle na ñaan yooyu yëpp nag moo ne ci xasida yi nga xam ne booy jàng yaa ngi def loolu kon bokk na ci liy dimbali nit ki muy xam ne jaamu yàlla lay def barab bañ koy defee kii teewlu jaamu yàlla lay def moo tax sëñ bi waxoon ne kon xasida yi moom mooy ñanaaw li laaf yi mooy ñi nga xam ne ñoo koy yëkkati di ko jàng dunq yi mooy ñi nga xam ne ñoo koy teewlu kon barab bi ku fi teew ku ne rek wala ñi nga xam ne sax ñi ngi déglu nekk ci biir kër yi ci teewlu ci lañ bokk kon jaamu yàlla wala ko xam ne bu tàmbalee ba fa ñuy yem ak teewlu kese la war
dafa àndal kon su ko xamee noonu yëf yi dana sell lool dana mucc lool ci lépp loo xam ne wuru caa am bokk ci loo xam ne lu am solo ñu jël ci taxaw mooy ñaan moomu nga xam ne des koy def te ñu woyofal ko lool mel na ni ndax nit ki buy ñaan am bët na ñoo xam ne bu ñu ñaan duñu yëg dara te ñaan fi la nit ki war a gën a yëgee yàlla ndax ñaan moom danga reconnaître ne yow mii mënu amoo mënu kon ki am man moom nga jaamaar loolu di ko laaj kon foofu am na yëg-yëg bu kawe bu fa ne moo tax ñu ne moo tax ñaan danga koy jàppee jaamu yàlla waaye bu ko jàppee sàkku jaamu yàlla mooy kon soo yëgee da nga aajowoo ak soo yëgee aajowoo yëpp da ngaa taxaw tàllal di ñaan léegi da ngaa war a toogum yàgg rek nga jël jàpp ba set la sa sajaada jublu penku yëkkati sa loxo di ñaan bu sa xol tooy xepp bu sa xol fees del sa bët say bët di tuuru ndox ngir dangaa yëg ne kii ngay def jaamu yàlla ngay def waaye bul def ne foo amee soxla rek foofu nga war a tàllalee ñaan loolu am na solo de dellu nga sa borom waaye nag loolu li ko ëpp solo mooy nga yëg ne jaamu yàlla ngay def kon yàlla te ñaan tamit am na lu ñu sallallahu alayhi wasallam doo xam mooy nit ki saa bu ñaanee rek yàlla dana ko jox ginnaaw ab yonente mooy ñaan yàlla téye ñaan ngi ñeent fukki at doo ko nangul waxuma laa ñun ñi nga xam duñu yonent kon ñaan gi saa bu nit ki ñaanee nangu gi mag fa pas-pas boobu yàlla faaw nit ki am ko gëm ne day jaamu yàlla ci mi ñaan te xasida yi ñaan la fees dell kon daal ñi ngi wàcc foofu kàddu gi di delluwaat di jéglu mbooloo mi ci kàddu yi nga xam ne gaar nañ ko gis nañ ne nos gi amul ndax waaj gi moom suñu Xaadim teel na ma ko wax lool yàgg na ay weer ngir ma jublu ci waaye ci takkusaan ak léegi laa waaj li ma doon wax léegi ci laa ko def ndax àdduna ni mu bindoo rek lu ñëwagul rek nga jàpp ne yëg seegul ba far mu daanu sa kaw kon ñàkk nosu gi ba nga xam ne toogaay bi ñu toog lépp xam naa ne kersa gi ak ruus gi moo tax waaye lu ñu fi wax loo xam ne mën na fi teew mbooloo mi amu fi kon ñu ngi jégal bu baax di ñaan yàlla suñu borom mu li mu ñu xir te muy lu baax mu saxal ñu ci ba ñu faatoo ko yóbbaale ko dajeek Sëriñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu